asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaan jàmm ak tawfiq ak saadatu daari ni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dinañu dikk ak yéen ci gént ay bëñ na xam nga bari na ci gént yi nga xam ne nit ñi bokk na ci lu baree bari liñ koy laaj ak lu baree bari liñ koy tegtalu ci wàllu gént xanaa rek bala ñoo wax ci gént yi ñu wax tuuti ci am solo gént bañ am nga xam ne marxala la boo xam ne mel na ne ñëpp ciy jaar ci gone ba ci mag ak ni nit di ñàkk ay bëñam kon ma far mayaale la lu baax ci xale boo xam ne day sax ay bañ bu ci tollee ndax moom it marxala la boo xam ne maanaam tolluwaay la boo xam ne tolluwaay bu metti la ci xale doona ci mayaal tegtal boo xam ne pour kuy sax ay bëñ la ak mocc mën naa mas nañ na ko jox soo waaye dana na ko fàttali ak socc yi nga xam ne lu baax la ci bëñ ak ñaare yoo xam ne boo koy jëfandikoo say bëñ ñaare mën naa yàgg wala boog bu dee metti mën naa sedd xam nga ne bëñ ni ko yàlla bindee borom bi subhaanahu wa taala day nuru yàq fi mu ne ay reen la yuy sax ci ay reenam dafa sax ca siiñ ma jokkale ko nag li ñuy tuddee ay sidit yoo xam ne deret ji dafay jaar ci biir siiñ ma moo tax bëñ bu dee metti muy am metti mu tara bokk na ci ay jaaram muy kainaatil xay nga xam ne faaw day jaar ci sax ay bëñ bu tolloo ci at bu tolloo ci waxtoom bu dee nit wala bu dee bàyyi ma ak lu mën a doon yëpp dañuy am seen tolluwaay yoo xam ne bu ci tollee sax ay bëñ bokk na ci njariñal bëñ nag muy dagg ñam wi ak daggate ko ak mokkal ko bokk na ci njariñal bëñ dina dimbali nit ki ci wax rawatina bëñ yi nga xam ne moo ne ci kanam yaari bëñ yi ne ca kanam bëñ bokk na ci liy taaral nit ki ndax xam nga ne nit bu demee ba ñàkk bëñ ay reetaanam dootu neex moo tax sax ñu bare di poose ba noppi aw yaramam dootu dëgër kon teel a ñàkk ay bañ gënut ba tey bëñ bokk na ci ngànnaay yoo xam ne nit ki mën na ko ngànnaayu ci ku ko bëgg a faagaagal mu màtt la wala xeet yu demee noonu rawatina sax bu dee rabi àll yi nga xam ne ñoom mën nga ne mooy seen ngànnaay gi gën a rëy ba tey bëñ bokk na ci liy dëgëral nit rawatina bu dee góor lu gaaw a ñàkk kàttanul sëy moo tax góor gu teel a ñàkk ay bëñ moom ñaare li ci gën a bari da ngay fekk mu néew doole ndax séddit yi mooy bàyyi tolluwaay yi nit toll nag di sax ay bëñ bu dee xale bu demee ba li ci gën a bari ba juróom benn weer lépp ci xale yi ngay commencé gis ñuy sax ay bëñ am na nag ay benn xale yoo xam ne dañuy judduwaale bëñ yooyu nag ay exception la waaye li ci ëpp ci doomu aadama ñaar ba amee juróom benn weer ngay tàmbalee gis gémmiñ gi di sax ay bëñ sax googu muy sax ay bëñ nag ñaare dana ànd ak metti mu tara nga xam ne day dem ba di ko def tàngooru yaram ak tàngooru gémmiñ geeg am na ci sax xale yoo xam ne dañ ciy jaare ba mën a ñàkk seen bakkan kon marxala boobu bu ci xale tolle war nañ ko saytu bu baax a baax di ko toppatoo
bañ nag xale bu commencé am juróom benn weer ba tàmbalee sax ay bañ ba am ñaari at ak genn wàll seetlu nañ ñaare da bu fa tollee dana am ñaar fukki bañ. waaye nag dafa am bañ yi ñu tudde sinnu daim yi nga xam ne bu xasee ba sax bu saxee nit ki bu dañee dootu ko amaat, nga xam ne li ci gën a bari loolu nit bu demee ba am fukki at ak juróom-ñett lay doon, xam ne ñaare bu ko xasee ba weesu bañ bu mu foqate rek bañ boobu dootu saxaat. loolu la ñuy tudde sinnu daim nga xam ne bu boobaa bañ ci lay matee 32 daa. bokk na ci tawat yi nga xam ne day faral di agressé bañ wala boog day sabab yu baree bari ci bañ nekke mauvaise haleine. am na mauvaise haleine yoo xam ne feebaru bañ la ñuy tudde raihatul fam. am na feebar bu ñuy tuddee sarcoma kabusi nga xam ne virus bi ñuy tudde hirris moo koy waral, moom it xeet na ci feebaru bañ. ak lu ñuy tudde jafaaful fam nga xam ne ñaare gémmiñ gi da ngay seetlu day wow. ak lu ñuy tudde tasawusul asnaan muy carie dentaire, tooth decay disease muy carie dentaire, moom it ñaare xeeti feebar la ñuy dal bañ. ak iltihabul asnaan wala alamul asnaan wala bañ yi metti wala bañ yi yëngatu wala bañ yi fett, yooyu yëpp ay xeeti feebar la yoo xam ne day faral di dal bañ. moo tax nag mu am solo gi nga xam ne di raxas ay bañ rawatina socc comme niñ ko xamee ci cosaan wala bokk wala brosse dentifrice yi nga xam ne daanaka léegi ci moom lañu xewal. loolu day bokk ci di dindi desiti ñam yi nga xam ne moo des ci bañ yi ak ci siiñ yi, rawatina ñam yi nga xam ne dafa am suukar nga xam ne bu ci yàggee bactérie di ci judd. bactérie woon nag bu juddee li ci gën a bari mooy indi ay carie dentaire nga xam ne bu yàggee mën naa yàq wala mën naa def ay ahmaad ci bëñ yi, commencé ko agressé wala ci siiñ mi. kon di raxas say bañ lu mu néew ñaari yoon ci bis bi wala heure boo lekkee nga raxas ko lu ci am solo la. loolu sax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon lool ñuy tudde socc. moo wax ci ay xadis yu bare bari ne su ma ragalutoon sonal sama xeet dinaa faratal ci ñoom socc. kon socc sunna la soo xam ne sunna raxiba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo ñaax ku nekk. te loolu njariñam bokk na ci téye bañ mi ba muy set wicc ak it yokk dëgëraayam te nett nañ ci xadis yu bari na saa yu masaana jàpp day socc ba noppi sooga jàpp. kon daanaka mën nga ne dana ko raxas juróom yoon ci bis bi, maanaam dana socc juróom yoon ci bis bi. xañ na nag moom foofa mu dëkke woon ñuy tudde ci saxara bi ci désert bi garab gu ñuy wax al arak moo fa gënoon a bari, xañ na loola taxoon ma gën koo taamu. waaye nag bu dee suñu barab yi nga xam ne ñun ñoo ëpp garab waa Arabie Saoudite ndax ñoom ci désert bi lañ nekk, bari na fi socc yoo xam ne ñaare waxuma la setal ay bañ sax waaye da koy far fajaale. loolu nag ma jaar fa mayaale la xeetu socc yoo xam ne sax xañ na xam nga ko, lu ñu tuddee soccu neb fii ne ku koy socc o say bañ du metti. bu fekkoon ne say bañ day metti lu ñuy tudde mbuuraan, mag ñi bu njëkkaan mbuuraan moom it xeetu feebar la bu daa dal bañ. neb lañ ko daa faje mbuuraan. ak lu ñuy tudde sofe mooy làmmiñ bi jekki-jekki dem sofe, moom it neb ñaare mag ñi moom lañ ko daa faje. kon socc neb fi ne ku koy soccoo lu baax la ci bañ, dana ko dëgëral ba noppi dana dindi metti bi. bokk na ci socc yi nga xam ne moom it am na ci solo lool muy socc matum kéwél moom it da koy fajaale yu baree bari ndax jëmmi matum kéwél rek dafa baax ci ndoxum siti. moo tax ñaare ku koy soccoo dana may say bañ ay wér ndax feebar yu baree bari moom it mën na koo faj.
ak yeneen socc yi ngay dégg ay soccu Dakar ak ñuy faral di jaay ak soccu guroog yooyu yëpp fi mu ne socc yu baax la yoo xam ne day faj jëmmi bëñ bi ba noppi sax amaana ci am na yeneen xeeti socc sax yoo xam ne day tax nit ñi dëgg man la dalay jox ak ubbikaay yooyu def naa ci émission spéciale bu la soobee mën nga koo xoolaat ci ginnaaw vidéo yi incha allah. bokk na ci xale bi nga xam ne day sax ay bëñ li koy dimbali ba sax gi du metti dangay wut lu bëñu jësit bu ay bëñam di sax du ko yëg tey xëy rek gis bëñam yëpp sax. moo tax mag ñi daa ci def gàtt ga gi te lu ci am solo la lool sax boo amee bëñu jësit bi dañ la koy ëwal bàyyi catli su ko defee buñ ko ëwee ba noppi nag bala nga ko takkal xale bi teere baat da ngay bàyyi ba waxtu timis nga xam ne heure boobu day sedd ci nga koy takkale daal di bàyyi nag moom it lu baax la ci xale buy sax bañ nga xam ne dana ko dimbale ci lu bare ba metti bi sax ñaare du ko yëg. bokk na ci xale buy sax bañ tamit baat bi yomb na lool muy wala daalliin xam naa mooy baat bi mujj ci suratul Fatiha da koy faral di ko jàng di ko ci ëf ci gémmiñ gi wala daalliin moom it dana saral gémmiñu xale baatu wala daalliin. bokk na ci li nga xam ne day faral saral gémmiñu xale muy aay bi walahu ma sakana fi leyli wan nahaari wa huwa samiul alim walahu ma sakana fi leyli wan nahaari wa huwa samiul alim ngay faral di ko jàng di ko ci ëf doo ko ci tifli nag danga ko ci ëf moom it danay faral di saral gémmiñu xale buñ tuddee gémmiñu xale rek mooy xale bu toll ci sax ay bañ sax yu metti su ko defee nag tegtal yooyu ma la jox moom it lu ci am solo la ci xale boo xam ne day sax ay bañ nga xam ne boroom kër gu nekk war na ko ngànnaayoo ndax ak njabootam. kon incha allah gént bañ moom lu yaatu la te dañ ci dikk ak yéen bu soob yàlla boo xam danga ko gént wala ñu géntal la ko boo xam sa bañ dafa foq wala bañ bi day yëngatu wala nga gis bañ yi salte nga gis bañ yëpp mbàmbu wala nga gént di sax ay bañ yooyu yëpp dañu ci dikkaat ak yéen incha allah waaye nag loolu ci beneen jataay lay doon bu ñu ko yàlla mayee kon ma lay fàttali ngay way da abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci lu koy dundal bokk na ci lu koy yëkkati wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu